mais yow Oustaz yow loo xam ci réew moo xamante ni weeru koor daa jub si mu am ay coow yu sew dëkk boobu dañoo war a aj koor gi ba déwén wala boo ci wooree am nga koor. waaw wax yu mel noonu de wuñ ko ci weeru sell wi waaye nag loolu terewut a woor. noo def woor. yow sax am naa benn question yow sax loo xam ci ñi nga xamante ni dañuy xëdd tëdd yeewu ndog. waaw xëdd tëdd yeewu ndogu de. waaw nga xam ne maam bu ñu xëddee heure dog la ñuy yeewaat duñu julli duñu def dara. xam nga weer koor maanaam weer la woo xamante ne maanaam nit ki daf ci war a profité waaye nag terewulaa woor maanaam dangaa war a woor ba tey ndax xiif gi ak mag gi dafa nekk loo xam ne ko soxla ci yow te farataal ci yow. dëgg yow Oustaz loo xam ci woor ba bëccëgu koor ngay gaaruwaale kooku am na koor wala yàlla da ko rëbb. waaw gaaruwaale moom baaxul ci benn weer. waaw baaxul ci benn weer. ok yàlla rëbb na ko. ak weer bu mënti doon. waaye nag terewulaa woor. da ngay woor. yow Oustaz am na beneen question mu la bëggoon laaj. damay faral di dégg ñaan jigéen bu demee Casamance du mën a wóor góor moom fan lay mën a dem ba du wóor. Casamance. foofu la ma fa xew moom bay terewaate woor. daa mel ne déggoo ma de maanaam bu gisee mbaax du mën a wóor góor moom lan lay mën a gis ba du wóor. waaye góor de du koy tere woor ñaar la. muy feebar wala nekk ci tukki. kese. kon de wuti passeport diplomatique jot na. mais yow sax am naa beneen question man yow sax nit ku war a xëy woor. naafilewul ci guddi gi ba pare xëy na du woor ndax naafilewul. waaye naafile de du farata ci li nga xamante ne mooy koor sunna la waaye même boo ko bàyyiwutoon tamit wala même boo ko bàyyiwoon tamit terewu laa woor. terew ko woor de bu xëyee mën na woor. waaw day woor day woor. noo def woor. yow Oustaz boo wooree si góor nga tëdd gént kooku day am koor wala amul koor day continuer wala day. waaw gént nag ci weeru koor yàqul koor ndax fekk man yu muy génn te génneewul ak tayef kooku yàqul li nga xamante ne mooy koor. yàqul koor déedéet yàqul koor. kon de góor de nu def woor. terewu ko woor. macha allah terewu ko woor. man de xam naa maa ngi dem sax parce que heure ndogu jege na. yaa ngi dem waaw baax na ko. waaw mais yow sax yow da ngay def ay waxtaan ci koor gi nii. waaw am na ñu ciy def. ci réseau yi incha allah ci biir weer koor gi. ci réseau yi waaw. yow sax xam nga may def. dama ñëw jënd sama connexion bu doy surfel ci ngëneelu koor gi ak Crédit avec Orange ngir mën a topp sa ay vidéo. loolu moom nu muy demee. yomb na boo dugalee 15 000 francs au lieu ngay am 50 giga de connexion da ngay am 100 giga de connexion ba pare noonu la valable seen forfait yëpp muy bu 3000 bi bu 5000 bi ak bu 10 000 bi yëpp la ñu yokk ci koor gi. macha allah man de loolu sax dina ma arrangé man mi nga xam ne damay nekk ci réseau yi lu bëri. tax sax di ci defaale ay waaraat teg ñu ni mel. loolu moom du ma ko yàgg. da lay arrangé connexion bu doy moom. Crédit avec Orange moo si teg taal. macha allah macha allah yow sax ok jërëjëf kon maa ngi leen di bàyyi. yaa ngi ñëw dem. jërëjëf baax na ko jërëjëf. jërëjëf yow sax. yow Oustaz amul beneen méthode boo xamante ni góor mën na cee bañ a woor. moom kay woor rek. nu mu def woor. di nga fay ñaari jours yow. léegi yow. fay ma samay